jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo télévision Baol Média ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaata di leen ñaanal jàmm di ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm dañuy dikk ak yéen nag ci xibaaru bitim réew yi àndi ci ak Cheikh Ibrahima Khalil Diouf. yéen a ngi déglu Baol Média FM. mbokk yi ak xarit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala di leen ñaanal jàmm ak sutura di ko sàkku ci yéen tey mooy le 31 décembre 2025 bés bi mujj ci atu tubaab bi mbokk yi ni ñu ko baaxoo def mooy andi leen xibaar yi tukkee foofee ci Palestine ak li ko wër tey nañu njëkki ko ci armée Israël bi nga xam ne ñoom dañ koy bàkkoo ci at mi ñu nekk at bii di jeex tey armée bi wax na ne daal di ne moom jot nañu faat ci Cisjordanie rek lu tolloog ñaar téeméer ak fanweeri doomi Palestine jàpp nañu lu toll juróom-ñaari junni ak ñeenti téeméer moo tax même bu accord yi amee ñoo am ñu bàyyi diggante bi bu ñu bàyyee junni jàppaat fukki junni donc mu ngi noonu leneen li ci toppaat tam mooy armée israélienne wala boobu gouvernement Israël xal na fukki nit ak ñett ñoo xam dafa leen génnee seen dëkkuwaay ci quartier Batnul Hawa ci Selwan lu tax association boo xamante ni ñu ko moom mooy ay juif yoo xam ne maanaam ay dañuy dem di dëkk ci suufu jàmbur yi muy benn jamiyatu istitaaniya benn association des colons juifs loolu la infographe wax nga gis seen ñoom ñuy génn ki seen i jabar ki seen i doom ñooñu nag war faa dëkk lii du doy waar la Israël yemul foofu fi mu toll di neenal na bépp permis bu mu mayoon li ëpp ci fukki ONG ay organisation internationale yoo xam ñu ngi woon ci Gaza di dimbali doomu aadama yi ci wàllu lekk ci wàllu fecc ci wàllu naan démb Israël neenal na bépp permission bu mu leen mayoon maanaam mayatu leen benn permis bokk na ci ONG bi ñuy tuddee Atibaa Bila Hudud des médecins sans frontières maanaam médecins yoo xam ne moom xamulante wuñu fii dañu war a yem fa lañu war a yem ñëpp lañ boole ci seen biir ñooñu la wax ne nañ gaaw jeexal seen i activité ñu jébbale mboolem seen liste yi nga xam ne ay fonctionnaires palestiniens lañ ñu noonu ñu daal di bàyyi président Somalie yëkkati ay kàddu ci Jazira wax ne àdduna bi yëpp a naqarlu ak a bañ décision bi Israël jël ci reconnaître Somaliland ndax nee na bokk na ci li ci xew mooy décision Israël boobu mu ngi ñëw ci moment boo xam ne ñoom waxtaanoon nañ ba war a génn ci problème yi Israël nag dafa ñëw ci suuf soosu ngir dara du benn yéene bu sell ngir ay mbiri boppam képp la ki nga xam ne moo teewal Iran ca Nations Unies nga xam ne moom mooy représentant bi muy Amir Saïd Irawani wax na ci benn bataaxal boo xam ne daf ko jébbal conseil de sécurité international muy jotaay bu nekk fa ci mbootaayu xeet yi waaye mu jébbal ko tamit ki jiitee mbootaayu xeet yi muy Antonio Guterres nee na ko xoqatal yi nga xam dafa fés muy ay menaces yu leer yi nga xam te ci ne dañuy jëfandikoo doole jëmale ko ci Iran nee na loolu dafa ak jalgati la gu fés ci ay principe ak ay doxalin yoo xam ne moo dajale mbootaayu xeet yi te loolu bis bu ne Amérique def ko jëmale ko ci ñoom Iran ma ngay yeesal àqam gi nga xam ne am na ko comme ni ko yeneen réew yëpp amee te it du nangu ko salfaañe ci mën a défendre projet bi nga xam ne moom moo nekk ci article 51 ci ay déggoo yoo xamante ni may na ko moom Iran mu doxal ay mbiram te it surtout bu fekkee li muy doxal dafa gis ne am na ku ko bëgg a xañ ay sañ-sañam ku ko bëgg a wan ay doole may na ko mu jëfandikoo mu li mu am ku ko bëgg a wan sañ-sañ ku ko bëgg a wan doole ci sañ-sañam muy li ñuy tuddee souveraineté wala ci askanam wala ci ay intérêt may ak ku mu mën a doon boobaa nee na yoon may na ko ci article 51 bu nga xam ne mbootaay xeet ñoo ci daje ci nag mu taxawu boppam donc ñu ngi sàkku kon ba léegi ndaw la mooy wax Amir Saïd ñu ngi sàkku ci conseil de sécurité bi mu naqarlu
teg ay daan xoqatal yi États-Unis di def te mu leer nañ te nëbbu ko te mu jàpp ne lii États-Unis def jalgati gu doy waar la ci li ñu tuddee convention muy ay déggoo ak ay càkkuteef yoo xamante ni war na ko bàyyi bu ko defee ñu sàkku ci États-Unis mu bàyyi xoqatal yi mbaa muy ne yow day jëfandikoo benn doole bu ko defee mu takkoo ak loi internationale ak koo jëfe Iran nee na ñu ngi wax conseil bii muy yëngu koo xam du ànd ak parparloo ngir mën a tere loo xam ne ëllëg bu amee dana metti lool surtout nag ñu woyofal li nga xam ne mooy loi yi tënk doomu aadama yi ci koo xam ne ki koy def moom membre permanent la te kiñ koy def membre permanent la ci conseil de sécurité te mooy Iran ba pare nag nar faa bayal ci région boobu loo xam ne bu ëllëgee mën na jur fitna te kenn waru ko lu Israël ba léegi Iran ki jiite conseil de consultatif bi muy kuréel bi nga xam dañuy diisoo Majlis Shura Mohamed Baqir Falayabaf wax na ne ci démb bi ñuy fàttaliku colonel Souleymani général Souleymani moomu nee na génnuk àdduna Souleymani ci loxo ay wuyu yu tappet di ay Amérique saxal na ne deretu aji dem bi dana jëmbët am njëmbët moo xam ne njëmbëtu bañ la zul mu xawama nee na loolu dana implanté ci suufu Iran ak li ko wër njëmbët moo xam ne da cay jébbee mooy bañ ba léegi moom wax na moom sëriñ boobu nee na Iran génnuk àdduna Souleymani njaal benn la ci bépp yëngu-yëngu boo leen gis ñu wesaaroo foofu te ñu taxaw di bañ ci mboolem àdduna bi ba léegi nee na nag Iran ndonok aji dem ji di Souleymani luy dund ci xol suñu waxambaane la te yoon la woo xamante ni daf leen di leeral ëllëg ñu mën a am ñu gañe li nga xam ne moom mooy ñaawteef. yéen a ngi déglu Baol Média FM. mbokk yi li nga xam ne moom la ñuy mujj wax rek moom mooy waxu Donald Trump bi nga xamante ni daal dinay lim xeeti missile balistique yi nga xam ne ak programme nucléaire yi nga xamante ni dana nekk loo xamante ni ci moom sax dana jàppandi pour mu mën faat dina nekk prétexte pour mën a dóor ci kaw Iran loolee nag waa Iran ñoom dañ ci daal di tontu leer nañ dañ ne programme nucléaire yooyu de loolu dafa bokk ci Iran te Iran aussi tamit daf ci joxe njëg lu mat sëkk missile yi nga xamante ni tamit ñëw nañ tamit ci ligne défensive bu Iran ñoom wax nañ ne loolu mooy lu gën a foofu lu gën a cosaan ci kaaraange Iran ba tax na ñoom yooyu les missiles duñ tàkkali koog moom mu mel ni nag wax nañ ne sax li njëkk mooy ne ñoom dañ ko jokkale ak seen teraangay réew ak seen sañ-sañ ñaareel bi ñoom seen nekkin ci kaw suuf ak mën fee des Donald Trump rek mook Iran moom daal dinay àgg ci ne Iran ma ngay foo réew yi nga xam ne aussi tamit nee na muy tam Trump waaw mu ne ñoom ñoo ba léegi ne Trump daal dafay demee ak Iran jàpp ne mbir mi mbirum fo la waaye réew yi nga xam ne nag dañuy taxaw pour ne duñu négocier ak seen i trang ak seen i sañ-sañ ñooñee sax duñu nangu yi nga xamante ni mu ngi daal di am muy ñuy dal seen kaw boo demee nag ci li nga xam ne mooy ministère des affaires étrangères bu Iran wax nañ ne ginnaaw bi ñu xoolee rapport yi nga xam ne Netanyahu wax na ko Trump muy plan bi nga xam ne dañu war a dóor Iran nee na loolu ñoom gis nañ ne loolu dox ci kaw xel yi la mais mënta njeexital ci kenn ci loolee sax ñoom nañ Israël nag day wéy rek di tasaare fitna ak état yi nga xam ñoo nekk ci gox bi foofu ndax xam na ne jàmmaloog moom mooy li nga xamante ni daal dëgg-dëgg mooy maye ak dal Iran nag ki nga xam ne moo jiitee conseil de consultatif bi maanaam kuréel gi nga xam ñooy diisoo comme assemblée ba mooy Mohamed Baqir Falayabaf moom nee na ñoom ci seen wàllu matuwaay ak seen responsabilité bu mat sëkk ci la ñuy taxaw jëflante ñi nga xam ñoom ñooy manifester ci peuple iranien ak seen i càkkuteef maanaam ku ne xam na ne Iran jamono bi may wax ni dund gi xaw naa métti jafe-jafe yi métti na ci jamono boobu sax tax na ñoom ñu ngi waxtaan ak di defar naka la ñuy fexe ba yombal loolu moo tax ñoom nee nañ daal danañ jël lépp loo xam ne matuwaay la waaye nee ñu teg ko ne ci fulla ak fayda ba jëflanteeg ci tawat yi nga xam ne askan mi ngi koy tawat ñoom nee nañ nag danañu gaaw doxal lépp loo xam ne seen wareef la ci loolu it tamit danañu dëgëral tamit li nga xam ne mooy askanu Iran ba mu jéggi problème yi boo demee Yémen ki topp ci conseil transition bi muy Hani Ben Barak wax na ne Arabie Saoudite dafa agressé officiellement suñu réew ndax mu jaarale ko ci fi nga Hadramawt ak port civil bi mu am ci suuf ay lay yoo xam ne tegu ko fenn wax nañ ne tamit
war nañ ci bépp loo xam ne force imarité la maanaam lépp armée imara bu nekk foofu ak képp ku fay askano tey jii lañ leen waxoon ci 24 heures nañu génn yaakaar naa sax mon confrère doomu presse ñëw na ci yoon wax nañu tamit dañ sànni bépp accord défensif boo xam ne seqoon nañ ko Émirats arabes unis avion de guerre bu Israël wuy di tiim yenn dëkk yu bari foofee ci ndey jooru Liban ginnaaw daje Donald Trump ak Netanyahu nag Pentagone mi maanaam ministère bi wàllu défense bi ci Amérique fësal nañ ne ñoom daal fi mu toll nii am nañu dëppoo nag ci mën a jëflante ak société boo xam ne Boeing pour gën a dolli Israël lépp lu jëm ci wàllu ñaar fukki avion ak juróom wax nañu daal ñoom jëflante na ñoom ñooñu daal ba war nañ leen may loolu daal ñu dolli avion lu toll ak ñaar fukki avion yu guerre yu juróom yu bees tak yoo xam ne marque F-15 la ci valeur 8 milliards de dollars. secrétaire général bu Hezbollah Samahatu Cheikh Naim Qasim wax na ci daje bi mu doon daje tey nee na moom ci daje bi nga xam ne doon na ko def di wax ak àdduna bi wax na ci wax yu am solo ci rawatina bi nga xam ne dañ ko doon def di fàttaliku at bu nekk ci juróomeel at ci génnuk àdduna Cheikh Misbaahu Bazidi moom Cheikh Bazidi moomu nee na daal exemple la woon ci xalaat bu jub nee na tamit nee na Bazidi moomu ko bokk ci taxawal révolution islamique bu Iran la ak tamit ba fexe ba ñu jéggi li nga xam ne mooy ay défi idéologique la maanaam xalaat yi ñu fa sampoon jàpp na moo koy yor nee na moom kii ñi xeex ba ñu dépassé xalaat yooyu la ak yenn xeetu culture yi nga xam ne ñu ngi woon ci àdduna bi ba léegi nee na Cheikh Bazidi nee na def na lu am solo ci samp jaarale ko ci ay maanaam ci samp xalaat bu jub jaarale ko ci ay établissement scientifique bien sûr yu ñu samp ci wàllu gëstu ak yooyu ba mën na tamit nee na Cheikh Bazidi moomu taxawal na xalaat yoo xamante ni jeqati na bépp xalaat boo xam ne wuute woon na ak islam ak culture arabe ba léegi nee na Cheikh Bazidi moom nag nee na nag dëgg-dëgg dafa jëmmal ak benno ak tamit seey ci li nga xamante moom mooy waa Iran gën a mën a nekk benn nee na Cheikh Bazidi moom nee dañ koy jàppee koo xam ne def na résistance bu am solo ci jàmmalo xërëm bii di Amérique ak kii di Israël loolee mu defoon ko njaal benn ci ay xalaatam ba léegi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu jàpp maanaam ña nga xam ñoo yor dogal bi ci dëkk bi ñu Xadramut ci Yemen bi nga xamante ni moom la Arabie Saoudite ak Émirats arabes doon dimbali ñoom ña ngay dëgëral décision fondamentale bi nga xam ne tey dana tax léegi jàppalante gi ñu doon jàppalanteeg réew yooyu ñu daal di koy dàq ci biti ci loolee sax ñoom wax nañ ne ñu ngi rafetlu taxawaayu Arabie Saoudite bi nga xam ne ñu ngi wéy di andi kaaraange ak dal ci Yemen ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ñoo dëkk ci province boobu ak force de sécurité ak armée yi ñu daal di taxaw ci loolu ñu leen di fàttali bii nag du Yemen bi nga xam ne fa la xuus yoon yi nekk bii beneen Yemen bi la quoi maanaam wala boog même bu dee Yemen bi xuus yoon yi nekk mooy parti bi nga xam ne ñoom lañ ñëwoon doon leen jàppale pour dëgëral leen parce que au début ñaari Yemen yi benn Yemen bi moom bi mu féetee fële beneen Yemen bi dafa amul lu ñuy tuddee conseil présidentiel ak conseil politique bi moom ñoom ñoo mujj xaaj nekk xuus yoon yi ndax ñoom ñoo gisatul woon seen bopp ci loolu ñeena bii ñëw nag ñoom conseil politique bi conseil présidentiel lañ doon sàmm ki nga xam ne moo jiitee lépp lu jëm ci wàllu relation générale ak lépp lu jëm ci wàllu communication foofu ci muqayyam bi nga xam ne mooy xalawaat Abdul Hadi moom wax na ne ñoom daal lépp loo xamante ni ñëw na ci déclaration ci présidentielle ci lu jëm ci wàllu jébbale ngànnaay yi te muy daw nee na léegi nee na loolu daal leer na loolu ñoom ñu ngi koy waxtaanee ci juróomeel xaaj bi lii nag foofu nag ci Liban la njiital Iran daa dinay wax ne ñoom danañu taxawaay boo xamante ne taxawaay bu dëgër lay doon taxawaay bu am solo lay doon ci fas yéene nag jàmmaloo képp ku wax ci ñoom coalition Arabie Saoudite Émirats arabes unis ci Yemen kooku jeex na bis ni ki tey ki nga xam ne moom mooy yëngu ci wàllu média Khalil Nasrallah doon na waxtaan ne Émirats arabes unis dafa réere dëgg-dëgg lan la Arabie Saoudite naroon mu mel ne ñoom dañoo mujj réeroo ci seen biir kii na ab conseil la ci imam Seydi Ali Khamenei mooy kilifa gi nga xam ne moo jiite foofu Iran ci wàllu diine muy docteur Ali Akbar wilayati moom wax na ne mu ngi doon tontu Donald Trump mu nag Iran dina wëy di gën a taxawal ay li nga xam ne moom mooy ay industrie nucléaire am maanaam dina gën a taxawal li nga xam ne mooy arme nucléaire am ak défendre boppam mu ne ko Iran tamit dina wëy di développer bépp loo xamante ni wala ay industrie nucléaire la te loolee ak fas yéene tamit défendre boppam mu ne ko loolu daal Iran dina wëy di dëgëral jàmm ak dal nag ci zone boobu ba léegi
ay manifestation yoo xam ne ma ngay am foofee ci Tahran ak Asfahan loolu tamit daal dinañ gis nañu kër yéenekaay daal di koy wax ñu jëm ci wàllu ministère des affaires étrangères bu Émirats arabes unis ñoom nee na dëgg-dëgg ñu ngi wax dëgg-dëgg li nga xam ne daal moom moo ñëw dikk ci leeralu arab ci déclaration Arabie Saoudite bi nga xam ne seen wëlëre lañ ak la ci xew ñoom nee nañ daal loolu daal jaaxle nañ ci trop Émirats arabes nag ñoom nee nañ nag tey ñoom la ñu gën a dëgëral lépp luy tax foofu jàmm am fa ak kaaraange ci fi nga xam ne mooy royaume d'Arabie Saoudite ak lépp loo xam ne mën na ormal li ñu tuddee souveraineté nationale ministre de défense bu Émirats arabes unis nee na ñoom ñu ngi fësal seen jeexal lépp loo xam ne ñu ngi fës seen jeexal lépp lu fa naroon a desal ci ay kuréelu terroriste ci Yemen ñoom xeex bi ñu ko doon xeex daal ñoom dinañ ci tegg seen tànk ba léegi tamit conseil des ministres bu Arabie Saoudite wax na ne Arabie Saoudite moom dana gën a góorgóorlu ci luy andi dal foofu ci Yemen ak lépp luy tax mu gën a moom sañ-sañam te danañu dëgëral ki nga xam ne mooy njiital conseil présidentiel bi ci loolee sax nag wax nañ ne yaakaar nañ ne Émirats arabes unis moom dina def seen càkkutéef te mooy mu génn foofu nga xam ne mooy réew moo nga xam ne mooy Yémen di sud ñu ngi yaakaar ba léegi bu leen fàtte ñoom xuus yoon Yémen di nord lañu daal di dëkk Israël yoom benn këru yéenekaay la bu nekk Israël nee na lu toll ak 20 soldats ak benn ci waa Israël nee na fi mu toll ni xaru nañu ci 2025 bi xibaar yi wane tamit rey nañu ki nga xam ne conseil njiital conseil bu président Syrie Ahmed Shari loolu tam ñu ngi koy wax léegi daal di ne loolu am na ci capitale bi ba léegi ñi nga xam ñoom ñooy li ñuy tuddee observateur des droits de l'homme bi nekk foofu Syrie wax na ne gis na safara su dëll suñu sorti maanaam ay balu fital ci béréb boo xamante ni la fa nekk mooy palais du peuple ci palais du peuple ci yoonu 86 bi ci Damas ci capitale ba mu nekk ba léegi tamit ci wàllu ba léegi nee na am na ñoo xam tamit seen nammeel xam nañ ko muy ci gouvernement Damas bi ñu ngi jéem daal doo def ay pexe yu bare bari foofee ci capitale ba ñu gis ne bombardement yoo xamante ni waa Israël ñu ngi koy def di ko wéyal ci petti dëkk yu mel ni Yaron Ramis foofu ci Liban Israël yomb léegi ne Netanyahu ak Donald Trump dëppoo nañu ci may Hamas diirub ñaari weer ngir mu joxe ay ngànnaayam Israël yomb nee na ñoom danañu def lépp ba nga xamante ne dañu teg bépp règlement pour mën a dindi foofu Hamas ci ay ngànnaayam ba léegi canal 12 bu Israël nee na Netanyahu ak Donald Trump dëppoo nañ ci daal ñaareel jéego bi ci waxtaan bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee ci jàmm ji loolu dina am bu fekkee ne ñoom dem nañ ba nga xam ne armée bi taxaw na fa ni mu fa war a taxawalee nee nañ tam danañu tàmbali tamit delloo siwaat tabaxaat fi nga xam ne moom mooy foofu côté Rafah bi nga xamante ni ci moment bi ñoom ci loxo Israël la nekk laataa nga xamante ni nee na danañu dindi ngànnaay ci Hamas ginnaaw taxawaay bi nga xam ne daal natt nañ ko ci Israël mooy problème mu ba léegi missile balistique yu Iran yi jàpp nañ ne daal ci lañ war a gën a yittewoo moom ci seen loolu daal bokk na ci seen yitte yi gën a rëy ba léegi wax naa ko léegi songu Arabie Saoudite ci port bi nga xam ne mooy Makla ci Yaman contre ñaari gaal yoo xam ne ñu ngi jóge woon foofu ci Émirats arabes unis loolee tamit nekk na mbir moo xam ne ñu ngi ko doon wax Donald Trump wax na ne ñaareel jéego bi ci wàllu waxtaan bi dina tàmbali le 15 janvier pour ñu waxtaanat ak Hamas pour seet ñuy fexe ba wér ngànnaay yi ak jublu ci jàmm ji Donald Trump wax na Netanyahu ne ko daal li nga xam ne mooy ñi war a àtte fi nga xam ne mooy Gaza mu ne ko loolu gouvernement technocrate lay nekk maanaam ay bureaucrate ñoo ciy nekk duñ nekk ay militaire te ñooñu mu ne ko fekk ay bés yu jigéen rek danañ leen taxawal ñu jël bu ko defee Hamas jël doxalinu dëkk ba daal leen koy jox Netanyahu dëppoo naag ci li passé ak li nga xam ne moom mu ngi ñëw da am na ci ñu dëppoo ci mbirum Gaza malgré am na tuuti wuute gu amoon ci kuréel gu waroon Donald Trump ci yenn niñ ko war a doxalee waaye Netanyahu moom dëppoo naag ci bépp càkkutéef bi nga xam ne président Amérique de wax na ko te mooy léegi na tàmbalee waxtaanat gouvernement bu Syrie ci mbirum jàmm daal di fay am ndiki noonu ñaareel bi aussi tamit beneen déclaration boo xam ne feeñ na ci juróom-ñetti réew yoo xam ne réew européen lañ ak Canada ak Japon wax nañ ne daal ñoom jaaxle nañ lool ci situation yi nga xam ne mu ngi am foofee nga xamante ni moom mooy kii Gaza ñu ngi woo sax Israël mu daal di warlul organisation non gouvernementale muy ONG yi ci anam bu mat sëkk ñu mën a dugg foofu mu ubbi bunt yi mën fa tasaare dund gi ci loolee sax juróom-ñetti réew yooyu nga xam ne Canada ak Japon ci lañ bokk wax nañ ne daal ñu ngi wax Israël daal na gën a taxawaay bu rafet daal ci wuuteeg ni mu taxawee nii mouvement Hamas tey doon na def ay daje yoo xam ne ci réew ma la ko doon def mu tuddee ko rencontre nationale doon jël li nga xam ne mooy jaal ci kilifa gi nga xam ne génn àdduna ci ñoom muy ki nga xam ne mooy Abu Ubayda doon yeesaat nag ak njaayante ñoom ñëpp do ak ci ni ñu tànnaatee mouvement Hamas pour mën a taxaw seen diggante ak Israël ba mën di jàmmala mu Israël yi yuum ba léegi muy këru yéene kaay ga moom ma ngay firndeel ne ñaari weer lañ may waa Hamas pour mën a nangu seen i ngànnaay fokk li mooy li feeñ ci ay xibaar ñu ngi ko andil ci kàttu Yàlla ak maa xam jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
jërëjëf Cheikh Ibrahima Diouf ñu ngi lay sant baax di la gërëm ci yaatal gi yaakaar naa lii lañ leen fi jukkiloon tey ci loo xam ne ay dég-dégi bitim réew la ngeen àndi ceeg Cheikh Ibrahima Diop Cheikh Ibrahima Diouf waaye ci ki koy dalal di Modou Diop Thiat ci xarale gi ñu ànd ci ak Fallou Ndiaye Fallou Fall ak Zaliou Fall